Monsieur le Président de l'Assemblée nationale, Monsieur le ministre de la Justice, garde des Sceaux, Monsieur le ministre du Travail et de l'Emploi en relation avec les institutions. Si j'ai accepté ce jour de me présenter en personne devant vous pour me défendre, c'est que je n'ai rien à me reprocher. J'ai toujours demandé et voulu comparaître en personne devant le juge en renonçant moi-même à mon immunité parlementaire. Dans cette affaire, je suis innocent et absolument innocent. La dame qui m'accuse n'a pas à ce jour formulé un quelconque commencement de preuve contre moi. Elle se contente juste de me salir comme si cela pouvait la sauver. En effet, comment a-t-elle pu passer de 700 millions de francs CFA qu'elle aurait détournés avec ma complicité à seulement 300 millions qu'elle aurait déclaré m'avoir prêté? Où se trouve la vérité? La vérité est que je n'ai rien à voir dans cette affaire de détournement, même si je connais la dame. Aujourd'hui, je fais face à vous avec la conscience claire d'un innocent. En plus, le dossier qui vous a été transmis ne contient aucun élément de preuve pouvant me charger. Nous, les députés, ne devons pas cautionner ou accepter que l'immunité que nous détenons de la loi soit levée aussi facilement, surtout que quand le dossier est vide. may wax tuuti ci olof di wax ne kooku ñuy wax Tabaski Ngom maa ngi ko xam depuis 2022 mu woo ma téléphone ne ma monsieur le ministre damaa dégg ne nit ku baax nga nit kuy jàppale nit ñi nga mu jànkoonteel ay problème ca fa mu doon liggéey diggante jullit ak jullit ma jàppale ko ca ba problème yooyu saafaraw élection législative yi ñëw muy dox ci mbedd mi ba dajeeg sama affiche ci mbedd bi mu woo ma téléphone ne ma li nga ma defal dama la ko bëgg a fay ndax damaa gis ne candidat nga ci élection législative yi ma bëgg a taxaw jàppale la ci sama gox ma ne ko loolu dama ciy kontaan trop di ko rafetlu bi ñu demee élection législative ba pare mu woo ma téléphone félicité ma ne ma vraiment kontaan naa pour une première participation liste 41 personnes comment dire 41 candidats nga jël 6e loolu lu rëy la ci Sénégal ko dootu commencé waaye nag monsieur le ministre man de sont naa ci campagne bi ndax dépassé naa ci lu tolloog 20 millions ma ne ko 20 millions bu doon 2 millions sax wala 1 million nga xanaa mais jërëjëf comme da ngaa ñëw pour jàppale ma rek sant yàlla jërëjëf ginnaaw bi may dox fu ma dox dégg kenn ne Moussa Tabaski Ngom nee na Moustapha Diop da ko amal 30 millions da ko amal 50 da ko amal 100 da ko amal 400 muy dem ba 700 millions de francs CFA. ñu convoqué samay chauffeur mu ne samay chauffeur la ko jox samay chauffeur toog ak enquêteurs yi xamal leen ne ñu def leen confrontation mu ne yoru joxuñu leen dërëm mu cité ci Mohamed Ba xamal ko ne ko ban noonam laa jéem naa koo dàqalu yàgg mosu ñu seq mbirum xaalis keneen ki ñu ci cité muy Mor Gueye mu ne moom mosumaa gis man xam ma Mor Gueye daa ñuul xam ma daa njool xam ma daa gàtt ma ñëw ñu laaj ko Tabaski Ngom ñaata nga lebal Moustapha jóge na ca 700 mu ne 300 millions la ma lebal ñu ne ko ana say preuve mu ne dama koo liggéey may laaj lii Sénégal képp koo xam ne amel nga nit bor su dépassé 20 000 francs CFA loi bee ko wax dañ ko war a signer ci biir papier te nag leb la wax man damaa gisul ci Sénégal fan la lebal nit xaalis nekk délit d'autant plus que man liggéeyuma séeréer sa xam ma fu séeréer sa nekk ci àddina donc man nan lan ma mën a jëlee di ma tudd ci xaalis boobu gis naa ay samay noonu ñoo xam ne ñu ngi ànd ak moom doon ko jàppale ci mbir mi créer benn décharge une fausse décharge boo xam ne ñu ngi ko noté le 29 novembre man boobu nekkuma ministre intitulé ministère bi ñu bind du sama ministère écriture yi du sama écriture binduma ko te boo xoolee xam ne ab droitier moo ko bind ñu scanné cachet teg ci ñu daw di wax ay cassette may leen di xamal ne ba jant bi fenk kenn du ma sa génn këyit bu ma sien wala nga génn benn audio bu ma naan Tabaski Ngom lebal ma xaalis wala al ma xaalis kon ma bëggoon ñu dellu si suñu xel di wax député yi lii ñuy def ak fii procédure bi agsi nañu xam ne lii daa nekk benn président dangereux et suba jurisprudence Moustapha Diop dina am fii ci assemblée bi tey su benn nit sàccee fenn xaalis ñëw ne Taïb Daffé la jël benn parti bi lebal ko ndax dañuy sumi Ayib Daffé ndax dañuy kii kon ñu war a dellusiwaat xoolaat mbir yi man nag ëmma lu may daw ëmma lu may ragal taalibe Serigne Touba laa ëmma lu may daw yàlla laa yaakaar ma leen di ñaan yéen député yi à l'unanimité opposition pouvoir yéen ñëpp ngeen voté dindi sama immunité parlementaire bi nga xam ne askan wi ma ko jox loi bi jox ma ko ma mën a dem ci affaire Tabaski Ngom deseeg immunité parlementaire bu suñu borom nga xam ne moo fi sës tawakkaltu Allah wa salaamu aleykum wa rahmatullah. Merci beaucoup.